wallahi barakaatu mbokk ñu leen di ziar war ñaan leen jàmm yéen ci Guarssar TV ñu ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek ki nga xam ne mooy Mamadou Moustapha Ba moom nag ginnaaw bi mu wàccee liggéey fële ci réewum France moom nag procureur génnee na benn lettre di wax ne moom Mamadou Moustapha Ba mi maanaam génn àdduna gi nga xam ne génn ko àdduna man du mort naturel am na lu ca laale nga xamante ni si denc gi ñu ko waroon denc ci fële ca Nioro dañ ko mujj rapporté ki nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf nag di avocat am nag moom mi ngi sàkku ci procureur mu jébbal néew bi ñii di ay mbokkam bañ mën koo denc. bu wakaam tey jii feesoon na dell ñu doon xaar cérémonie bi pour levée de corps bi waaye finalement mujj am reporté nañ ko ndax procureur xam le ne génn àdduna gi nga xam ne Mamadou Moustapha génn àdduna ko dafa am lu ca laale maanaam du mort naturel procureur moom moo génne benn lettre xam ne lii mooy Bara Gaye di maire bu Yëmbal Sud moom nag Pastef lay jàppale ci élection yi Mamadou Lamine Bara Gaye mi nag moo bokkoon PDS élection locale yeeg législative yi passé moom mi ngi bokkoon Yewwi Askan Wi waaye nag comme ren Pastef dana woon du ànd ak benn parti moom nag Mamadou Lamine Bara Gaye mii di nekk maire Yëmbal moom nag finalement mujjee naa fekk ñii di waa Pastef nee na ñoom lay jàppale. président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye moom nag jóge na tey jii ci Dakar tey jii ci suba dem fële ca Riyad ci Arabie Saoudi pour fekkee benn sommet boo xamante ne si dañ koo jagleel lu jëm ci coopération islam nga xamante ne si situation Palestine ak Liban lañ fa war a waxtaane nga xamante ne si ñi ngi solidarité jëmale ci islam ci ñaari pays yooyu nga xamante ne si soxla nañ jàmm ji bëree bëri ci Liban ak Palestine li toll ci junni police yoo xam ne dañoo retraité ñoom nag fas yéene nañoo woote ñii di waa Pastef ci élection législative yi ñëw le 17 novembre 2024 loolu nag ñu ngi ko doon amal démb fële ca Thiès maanaam benn ndaje bu doon amal ca Thiès démb la ca leen xamle loolu. Sénégal amee na ko ak biti réew war naa jeex le 17 novembre bi jàpp le 18 novembre ki xamle loolu nag mooy ministre Fatou Diouf moom nag war naa adressé Sénégalais yi maanaam war naa jàkkaarloog presse bi pour leeral leen la ci am. nga xamante ni si ñenn ci mool yi sax ñi ngi naan waruñoo renouveler waat contrat bi wala bala ñu ko renouveler ñu xool ko bu baax a baax ki nga xam ne mooy Fatou Diouf nag moom xamle na ne Sénégal dafa war a jël lim moom. yi yëngatu ci wàllum njàng mi ñoom nag ñu ngi woo gouvernement bi pour ñu ubbi ab enquête boo xamante ne si maanaam dañ ko gis ci kay yi dessin président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko loolu nag dañ ko gis fële ci Ross Béthio ñi nga xamante ne si nag ñoom ñooy syndicat yi ñoom ñi ngi wax gouvernement bi mu leeraloo andi ci enquête ba xam lii ñan ñoo ko def ak fan la jógee tey jii dañ koo invité woon fële ci grand jury moom nag mi ngi xam ne Ousmane Sonko ba mu fi génnee di wax naan kii di Mamadou Moustapha Ba dafa falsifié ay chiffres nee na loolu métti woon na ko lool Cheikh Yérim Seck nag mi ngi xam ne loolu ci émission bi ñuy tuddee grand jury nee na loolu moom la ko wax nee na Mamadou Moustapha Ba nee na moom la ko waxoon moom si Cheikh Yérim Seck. équipe bii di Real Madrid nag nekk nañ ci crise jamono ji ndax juróom ñu joueur yoo xamante ne si dañoo blessé ki nga xamante ni mooy Militao sax ñi ngi naan saison jeex na waaye lu ci mënti am rek mooy juróom-ñaari blessé am na ko ñu dañuy lim ñu ci gën a fees rek ki nga xamante ne si mooy Alaba kooku moom blessé bi xaw naa yàgg ak ki nga xamante ne si mooy Courtois ak Lucas Vazquez ak ki nga xam ne mooy Rodrigo mën nañ ciy lim ñooñu nga xam ne si club ba jamono ji mi ngi ci crise mbokk yi dañuy yemale fii xibaar yi di leen ñaan ngeen abonné te partagé dana ñëw ci yeneen i xibaar.